dëggu warta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkko dara isil muriidu laa yuriidu abada xayra ridaa raxmaani xaysu xasada meloy murit ñeenti la déglul wi la way maay wolofal waaye sëriñ bee mën a way soppub sëriñ dëggu jët toppi ndigalam te doo ko diingan mukk sàkkul njariñam bàyyil bu wér sa tànn toppub tànnam loolooy waral nga am ci moom ab dencam sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar arbaatun nadamtuhaa xawfa ixtiraar asirqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri haysu warad asirqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri haysu warad wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alay fi ma xarrawaw wa maa woo salabun ixtiyaari li husni zanni bila inkaari fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridiina fa yudriku sifaat di leen xamal naab sëriñ du wuute ak suna ndax wuutey waral ay joodeen fa sayfu laa yuxaaliful musaffaa fa man naa amran murabbin fataha mboolem li sëñ bi ndekk Mbàkke baari noon yaa ngi seet buntu ba man faa jaare ñi nekkaloon tubaab yi Mbàkke baari